Modou Lo wax ci bariwul ngeen di kële yee bari loolu rek laa leen laaj ah waaw waaw kon jëwal Modou Lo wax ci bariwul Modou Lo wax ci bariwul say kële bari Modou Lo xarit daje nga Modou Lo wax ci bariwul say kële bari Modou Lo wax ci bariwul say kële bari Modou Lo wax ci bariwul say kële bari waay waay Modou Lo wax ci bariwul say kële bari ay waay Modou Lo wax ci bariwul say kële bari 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 ani basa basa lan ngay wax sa supporters yi nga xam ne depuis 15 heures am na sax ñoo xam ne fii lañ añee fan si club yi ñiy bëggee Modou ñi nga xam ne Modou la ñuy noyee moo xam ñu nekk ci Sénégal ak diaspora ak surtout Gambie ban message nga leen di envoyé avant que ñuy jox Baye Balla mu pour Bantamba TV mu dugal première question Baye Balla nga may Modou mu nuyoo saafonteeg supporters yi ak fan si club yi si bés bu mag bii nga xam ne nii ci lañ jëm Modou Lo kaddu gaango waaw aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñu waajur bu jiitu yàlla yërëm ko xare ko àjjana ak bépp waajur bu jiitu di ñaanal suñu yaay fi des yàlla may ko gudd fan ak wér bàyyi ko suñu kanam ak waajur yëpp ñi fi des ba njaboot gi yéen a ngi ñaam ci moom yàlla dimbale ñu mottali ko di nuyu nag grand comme ni nga ko waxee fans yi kenn amul seen fay ñoo ngi fi depuis ci suba ñii fi ñu ndekkee ñii fi ñu añee ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul même ñi nekk ci diaspora bi ak ñu nekk sur région bi yëpp di nuyu tamit suñu mbokku journaliste yi reporters yi preneur de son yi caméraman yëpp ñoo leen nuyu di nuyu force de l'ordre yi tamit bu baax a baax a baax di nuyu suma tambour major monsieur di nuyu Mbayang Loum l'animatrice vraiment kontaan nañ bu baax di nuyu xarit ak am di càmm yi écurie Parcelles yëpp ku lim da ngay juum mais mbër yëpp a ngi fi ñi ci am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla mu may leen ndam ñoom tamit le 24 ñi ci amul combat yàlla may leen combat te ñu am ci ndam incha allah ñu dugg ci waxtaan bi d'abord ñoo ngi jégalu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax parce que lii dafa métti tey bu ñu xewlee kenn ci dëkkandoo yi du am jàmm ndax nit ñi ak biru yi ñoo ngi leen di masa bu baax a baax a baax di wax leen ñoom it ñu yokku ñaan yi yàlla may ñu ndam incha allah. jërëjëf Modou loolu geste boobu c'est à saluer ah gars waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax mbokk yi ñu ngi nuyu. waa Parcelles yëpp di nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu lamb ñuy ñaan jàmm yàlla nañ ko fekke yàlla nañ ko tal buñ ko talee it yàlla nañ ko fekkee te buñ ko fekkee it yàlla na ci yàlla def jàmm ba képp kuy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm parce que jàmm moo xew ci réew moom la ñuy sàkku Modou Lo ñu ngi lay nuyu bu baax yaakaar naa ni coow li bari na Siteu wax na ca Dóor démb tey nga fas yéene wax ak la presse wax ak réew mi ci sa diggante ak Siteu le 24 novembre coow li bari ñii ne Siteu amul sens ci combat bi ñii ne Modou Lo moo dàq bëri ñii ne Modou Lo moo ëpp doole ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement ndax loolu yow Modou Lo da nga koy confirmer wala doo ko confirmer ndax loolu da nga koy confirmer tey sénégalais yëpp dégg ko yaa mën yaa ëpp doole yaa gën a taxaw physiquement yaa dàq bëri ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur waaw am na li nga xam ni moom waxu supporters yi la wala ni nga ko waxee chroniqueur yi mais man moom ginnaaw yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax te ñii toog di xool muy ñu xam làmb yëpp xam nañu ñun duñu xeeb bis bu ñëw dañ ciy def fulla fayda ak jom ba tax na lépp lu ñu war suñuy entraînement suñu préparation nekk nañ ci dañuy ñaan yàlla rek mu may ñu tal ak fekke ba le 24 lu ñu liggéey ñu won ko incha allah. ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax moom nga gën a préparé
ak sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé ci lu ñu gis ci d'après léegi rumeurs yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi lan moo waral loolu Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa ma comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko xañ moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi. waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb la ñu def métier du ñu xeeb benn bis ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom man li may wax chaque fois rek foo sax bëgguma ñàkk waxuma la nag lamb xare la ñëpp di xaar muy say soppe muy say bañ ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk suñu staff di ngeen yàlla mañu ndam la 24 loolu rek la ñu xaar. est-ce que Siteu bu xeex ak yow est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi wala bu xeex ak yow da nga koy baag xeex bi ñax ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi. xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé mu xeex ak man parce que naar kenn du ko woo ci njuuxum soow waaw mais li ñu mujjee wax rek maa ngi moom loolu laa koy fàttali mu dëggal ko. waaw lu tax loolu lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo. waaw non loolu jarul di wax ñëpp xam nga yow mii xam nga. non man kay xaw ma dara da nga ne ay mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man. dama la lan moo tax nga wax loolu Modou Lo. waaw parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. ragal naa su taxawee ne day xeex ak man dina def bëgget génn saako yi daw. incha allah. jërëjëf gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar Modou maa ngi lay nuyu bu baax di la masawu coono bu baax di masawu mboolem ku fi teew gars yi liggéey bi metti na trop. sama première question Modou mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine dugg na fi ñeenti combat am fi ñeenti ndam daan na fi sama Pape Mor Lo daan fi sama Jos ak Papa Sow ak Zarko cette fois-ci. mais yooyu yëpp jarul nga yeggale fii mooy frontière bi fii ay teere la incha allah bu fi génnee doon fi duggaat incha allah. ok dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi boo bañee dama lay rey. wax ju xoromu la loolu wax ju xoromu la kenn du jàkkaarloo ko Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. mais dama koy ñaan ak di ko fàttali. waaw ni mu doon waxee keroog bu ñëwee la 24 na ko jëfee muy na dëggal boppam loolu rek laa koy ñaan incha allah. fenn laay jeexalee ak yow mu mel ni daf laa ñime jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf lu la góor mësul wax ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis maa la mën fuuf loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. maa la mën fuuf ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de xanaa ci télé mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. góor mu dama ko wax à distance mais buñ taxawee dina ko rëcc incha allah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la masawu ku gis ni ngay waxee sax xam ni teg ngay coono ndax préparation moo mel noonu di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy ëppal presse bi donte liñ bëgg lépp à 100% mën taam mais mën naa ne réussir na ko à 90% parce que nit def mu mat yàlla rek boo ko mën ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo te nu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger da ngeen a combine ñaan da ngeen a rusante ñu dem ba ci biir doonay changé Siteu di wax ngay wax lan moo waral communication boobu changé sa diggante ak Siteu lan la. waaw non dafa lekk avance ma lekk avance faaw ñu waxante jëlewuñu avance pour raayante wala pour ay neexalante dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëre mais pas ay jël avance di raayante wala di non. loolu moom moo tax. bi des chroniqueur yooyu yëpp ñu si bëpp jox la favori à 100% moo doo mën moo ëpp doole moo dàq bëre pression boobu nga koo bëre waale ci mbër boo xam ne tey neen yaa ko mën tey lan nga koy dundee yow. tey favori boobu ñu ma def doxewu ma ko. may leen ma benn rek waaw. du ma ko doxee du ma ko jëfee parce que su ma ko bàyyiwoon xel kon dinaa yolomal mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi les chroniqueurs la. mais li mooy xaar man xam naa ko te incha allah yàlla na ci defal ndam bu soobee yàlla. ñu ci bëri ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam ndax daa doole ko wala doon lo mel.
waaw xam nga man moom comme dama amee staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj bu tax nañu lépp lu ñu war a liggéey nañ ko poids bi nit ñee koy gis mais man xaw ma ni sax yokku naa poids bi waaw. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay charré bu baax a baax di charré ñuy bàyyi xel ba du 100% découverte la Modou Lo dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé ndaxte dañoo gis ne que Modou Lo dernier combat mook Balla Gaye on l'a perturbé dans l'enceinte coow ak moom ci gàllaaj yi coow ak moom ci lu bëree bëri déstabiliser ko ñëw bëri ak moom mu ñàkk est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mën a am li mu bëgg ci biir combat bi. non man yaakaaruma mbër mën ma perturbé ci làmb parce que du ma gën ci làmb nag te yàlla dogal na takkusaan bu ne am naa ko bu ñuy wax takkusaan bu mag ba tax na géewuma mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na non su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser. Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff waaw ba là c'est la dernière pour moi dernière question mooy Modou Lo dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé combat mook Boy Niang dañuy def communication chaque jour si biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy mais c'est une question mais on n'a pas le droit de poser. vas-y. ndax damay poser mais ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis ils ont des déphasages ou pas stratégie la wala lan la. waaw li ma lay tontu ci loolu gars yi question la xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan ku nekk wax sa xalaat wax li nga xam mais dama la bu nit bokk teen ñooy lax sooy goj yow sa waajur wala sa rak wala sa mag des fois ci kër gi coow lu ñàkk waaye bu lépp amee ñu toog a waxtaane ko loolu lépp jar alhamdulilah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la sargal di la laaj Saliou Ba des fois yoo xam ne gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu musul yokk ci biir combat bi ndax loolu arrangé na la wala. waaw man poids solo lu ma ci lamb bëri naa ku yor poids bu ne poids la daanaka sax ñi may bëri yëpp ñoo may ëpp d'habitude ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp mu dérangé wu ma. Modou Lo Siteu ci ay qualité yu mu yor ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu muy métti ci moom. non comme ni may wax rek mbër la am na ay mënin am na ay faiblesse xam nga ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci dugub gaw ma dara dima soxla ci woon incha allah mais def leen parité rek jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit. ayca jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax Feuz bu Sénégal Info la champion ñu ngi leen nuyu bu baax a baax dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj Siteu moo ngi si ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique mais gis nañ Sa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Jorwaar est-ce que mën nañ xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet. xam nga nag loolu moom boo ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex parce que man loolu du sama domaine man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex. Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi nekk ñëpp. lay fay fan. li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport ak Modou Lo bi ñu daan gis donte am na différence mais combat bi dana relax gis nañu Modou boo xamante ni macha allah dawul kenn Modou boo xamante ne tout le temps yaa ngi koy gis la preuve en est que bërki démb gis nañ benn kilomètre boo xamante ne am na que ni yaa ngi ci daara yi doon def social ñu dégg ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy tàkkindaay yi ñu ne social boobu noonu ay sarax la ñu yóbbu ci daara yi. loolu mooy li may wax rek am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la man ak daara lu yàgg la lu may def te kenn xamu ko mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy loolu moo tax ñu def ko mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara wallahi la azim li may def dama ko def te yàlla tax yéene wu ma ci sarax yéene dama ko yéene def ko te yàlla tax kese wax li nga xam ni tontu ma ci mooy comme combat bi dama ci relax da nga may gis fu ne non man dama mës a relax ci combat yëpp amaana nit ñi ñoo bàyyi xel gis na fi yow seen mais man combat yëpp dama ci relax amul lu may daw amul lu may nëbbatu fu ma war a dem laay dem fu ma war a dem mbëtee su ma tax
mais combat yëpp laa yemale. tey gis nañ ci combat bi. baale ñu rek ñu yeggali tuuti léegi ñu jeex incha allah. beneen bi mooy da ngay dégg ñi nga xamante ne ñëpp lu ñu wax Siteu pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu tegal ko lu métti ndax gis nañ ni fi nga génne ñëpp macha allah Modou ak li muy def li muy attaqué lu may xale ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xottee est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang. xanaa dañuy daje mais góor moom du ñëw pour teg lu métti moo koy bàyyi déedéet lu métti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu métti daan ko incha allah. waaw salaamaaleykum sa parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee làmbaloog mais yàlla na leen yàlla dooleel si ñëpp yoon bi ma doon ñëw parce que loolu dafa nekk sama xol parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono te dëgg neexul ki la suturaal rek moo la yiir mais kii moom dina xam ne ni moom am nay question parce que ale boo gis xam na retour waaw première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag première question. au risque. waaw. àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien. waaw. yaa ma dégg. wop. saa bi soo bëggee dara faaw nga def dara. maa la wax loolu. te yéen a ko jàpp risque loolu gëw ma ni risque la. gis nga Sénégal fii. amul kenn ku fi moom dara. man mii parcelle sama papa kër la fi am. frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am. daa war a leer. mais mënu ma tere. waaw ku dugg parcelle wala ku dugg feneen. waaw. lamb la ñuy def ku ci nekk ni ko sentiré yegee ko nañ la bàyyi nga defee ko parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. gis nga ku wóolu li ngay def am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel man foofu laa taxawu man loolu laa gëm dama gëm yàlla moom mooy maye ndam. ndeysaan. sabab yi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment. waaw beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon mais bi mu jege see dañ koo naw beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal ne ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal ndax indaale nga say matuwaay yëpp parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay ci xeex yóbbu na la ardo te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. jarul may tontu yow tontul nga ma dèjà. waaw ñëwal. question bi yow tontul nga ma ko dèjà. ñëwal. parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo man li may wax chaque fois lamb moom laa am fulla fayda ak jom lépp lu ma am dama koy def ci géew gi kat benn tàkkusaan la ñeewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ ko. beneen question rek moo si des. gëm nga ni moom moo fa teg jeexal mais yow yaa fa teg dese loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere. mais li ma ko tontu woon rek. waaw. teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu ko dara incha allah. waaw kon gars yi samay wax waxi Modou. jërëjëf Lambalo Modou maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp Modou dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique ndax ku ne xam na ni Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow ne la bu arbitre ne prip ma dellu si waat voilà yaa ngi déglu fekk ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow mooy képp koo xamante ni maa la sut ci làmb maa la mën te loolu lu mu gëm la est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prip nga daw dugg ci
tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom loolu loo ci mën a wax. ah man est-ce que fu ñeneen ñi jaar foofu laa jaar tamit loolu moom xalaatam la wax mais man ñu bari ñi ma ëpp ci ñi ma bëreel ñoo ma sut te yàlla defal na ma ci sutura moo tax ay problème mu njóol ak yooyu noonu aw ma ci problème fii parcelle am na lépp tay bu nekk ngi fi macha allah aw ma lu may sóor ci loolu. macha allah léegi beneen bi. ba pare damay dégg ñu koy woowee yal mbin mooy borom kër mais nee leen ko yal saxle ak gara mooy borom dëkk yu ñëw beneen wax génn na. ma ni yal mbin borom kër la mais yal saxle mooy borom réew mi te borom réew mi moo yilif borom kër yilif borom quartier yilif borom gox yi. Modou Lo nee na moo yilif waa jàmm gën macha allah mu ñëwaat ci beneen bi mooy Modou saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon combat bi ñu bëgg a xam Modou une fois arbitre na prip da ngay buur wutali Siteu xeex ak moom wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu lan nga mën a wax say supporter jërëjëf. waaw mais nag xam nga kenn du dem guerre naan ngànnaay yi lay yóbbu tamit xam ba tax na lu ñuy liggéey daal ñoo ngi ci liggéey ak staff bi di xaar bis ba incha allah lu jaar fañ doon jaar am dam ñëw indi ko Parcelles incha allah mais mënuñu toog fii te gërëmuñu ñu waral fii taaru muy comité d'organisation bi ñuy organiser open press bi maa ngi leen di remercier bu baax a baax parce que lu rafet fii lu taaru fii ñoom la comité d'organisation open press bi vraiment maa ngi leen nuyu bu baax grand Aziz Diagne jiite ko muy seen mbokk journaliste tamit vraiment kontaan ci ñoom bu baax wala Rose tamit convoi la ñu def indi ma fii ba Parcelles def ay quad indi ma ba Parcelles macha allah Lac Rose Louga demee Lac Rose ñàgg pël ñàgg wolof foofu yëpp maa leen di remercier 100% Parcelles bi di nuyu tamit Eric Favre parce que moo fi installé yi muy écran yi ak podium bi ñoo ngi remercier bu baax di remercier waa jàmbaar production waa mairie Parcelles bi tamit ñoo ngi leen di remercier bu baax di nuyu force de défense et de sécurité bi mais surtout supporters yi nag non day nuyoo mention spéciale ak ñoom supporters yi day nuyoo sant bu baax a baax a baax Modou maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay alaaj Babacar mbaa am nga jàmm. ça va alhamdulilah alhamdulilah c'est que li ma lay laaj mooy man damay ñëw ci côté boo xam ne dama gis ne daa mel ni da ngeen koy xëccoo man ci li ma xam muy côté séréer si surtout ndox mi parce que bu ma gisee laay ndàngaan ci sa côté gis yeneen ni séréer yoo xam ne xam naa leen ma am ñu ma laaj ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci côté ci biir île yi ñooñu mel ni am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sa côté mais moom ci ay waxam dafa mel ni foofu yow amuloo fa dara ci côté séréer si rawatina ndox mi Modou ndax moo ko Siteu ci séréer si kan moo fa nekk numéro 1. xam nga looy xëccoo day fekk amoo ko mais man foofu maa ko fa jiitu laay mii nga gis maag moom bu tey regroupement équipe nationale lañ nekkoon depuis xaw ma 2006 xaw ma 2007 ba yàlla dogal mu tuddee su ma yaay doog ili foofu fu ma fa xamul wala fu ma fa demul bariwul ba tax na dama bokk foofu dañ may yow may occasion rek ma profiter remercier wala waa île bi di ko commencé ci ndanga sàmm ndànkoon campement Niodior Dionewar Fimela Marloj Marfafo Djibër Djilas ku lim da ngay juum Baasul Mbunde Bassar fépp fu baax laa fa am dama ko maîtriser dama bokk foofu noonu di nuyu sama waa village Fandène suma village yaay di nuyu waa Taïba sama village papa mention spéciale Parcelles daa am benn mbër dama ko laaj mu wax boo xam ne man dama ko jàppe sax waxu fans wala supporter mu ne ma Modou Lo ma ne ko combat Siteu ak Modou mu wax ba sens Siteu am l'an 2000 ne ma athlète boo gis mu ne Sénégal fi mu nekk nii Modou Lo moo ko gën a pare ndax Modou day confirmer waxi l'an 2000 jooju ba bu dimanche bu ñëwee day wan Siteu loolu wala déet. waaw l'an 2000 champion la ñu koy wax galas te am na li nga xam ne comme li ñuy wax rek saabu du fóot boppam mais yàlla daf ma dimbali ma am sens macha allah am Parcelles lépp am fi macha allah ay xale yu sawar luur lese mi luur taille moyenne lépp laa fi am awma lu ma nam adversaire bu nekk am na Parcelles di leen wax rek ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal di ci jiital Franc
combat moog Ama Baldé yéen ngeen ñaanal ko yàlla may ko ci ndam ah Petit Lo mi am na combat ngeen ñaanal ko ndam Talfa am na combat ak Mbacke Faye Laye Piragor tamit am na combat Thiès Anaconda combat bi tamit ak Mamadou Ndiaye Vieux Top am na combat ak Sey Jambar ak Pagala ñoom ñëpp Parcelles lañ dëkk Mamadou Ndiaye ak ñoom ñang baalu yëpp ngeen ñaanal ma leen ñu am ndam parce que lu ma nekk ñoo ngi ci tey bu nit ñi mën ma gisee kontaan ñoom dañ ci bay waar bu rëy rëy parce que macha allah ay xale yu sawar lañ duñ ma may dara di nuyu tamit staffu Rock Énergie ak staffu jàmbaar yëpp. mu lim da ngay juum Giro Seras tamit am na ci combat ak Tafa Mbër ñoom ñëpp yàlla na yàlla may ndam. incha allah may ma benn question rek sa combat ak Ama Baldé dañ la laaj nga ne combat bi sama combat la nga bëre ak Boy Niang man laaj la nga ne sama combat la parce que confirmation la war a doon combat bi combat kan la ak enjeu wu combat bi lan la. non combat bi sama combat la bii nii non li mu wax lu am solo la parce que am na lamb yi nga xam ni maanaam da ngay bàyyi xel supporter yi de trop ba daanaka ñoom ngay bëreel mais dafa am combat yi nga xam ni maanaam teg jeexal lay doon lu nekk la lay jaral xam nga ba daanaka combat bi sama combat bopp la waaye jeex na gars yi xarit fay jëlal rek bul kii jëlal teg ko. dañ may forcé waaw Modou ma lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp alors man am na ñaari question première question bi mooy dañoo gis say relation ak Siteu ni ngeen meloon nekk ay waay nekk ay xarit nekk ay mbokk on peut dire tey jii ay wax jib na fépp Siteu wax na ay kàddu nga wax ay kàddu tey jii bu demee ba le 24 làmb ji jeex est-ce que mën nañ xaar ngeen melaat ni ngeen melaatoon ak li fi jot xew yëpp. gis nga fii amul lu fi xew bëri nag booy na yàggul invité ko fii ak APS Parcelles mu ñëw ñu décorer ko sport dafay boole mais du tàggale tey bu ñu jëlantee avance lu ñu mën a xasaasloo dañ koy def mais bu jeexee jeex na tey bu jeexee relation day continuer la vie continuer amul dara lu muy mën a yàq ci diggante bi incha allah le 24 buñ ko defaree dem seeti ko jàmm gën incha allah après invité ko Parcelles bu soobee yàlla. voilà gars yi kon nag. gars yi. ma ne ko merci encore di nuyu waa 100% encore Parcelles bu baax a baax parce que t-shirt yi mbëri yor sol yëpp ñoom ñoo ko defar ah. ñoo ngi gërëm équipe Rock Énergie staff yi bu baax a baax ku ci Pambay muy Ibou Père Ndiouga ah staff jàmbaar Lato ak Sukka ah di nuyu monsieur Amadou Ba bu baax daf ñuy jàppale bu baax Père Birame Ñing di nuyu Cheikh Oumar Anne di nuyu Adama Faye di nuyu Père Cheikh Cissé borom ETM Fallou Sène DG global Ousmane Sy DSR moom it dañuy jàppale bu baax samay doomu ndey muy ngeen Diop de Sagana ak góor gi si Dieng ak Pape Alioune Ndiaye ak Youssou Ndoye ñuy taxaw bu baax a baax lañ di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé nuyu am digo sama leen na loor maa ngi koy nuyu Tari Sarr di nuyu père ba borom drapeau bi muy Papa Mansour di ñaan yàlla incha allah dafa ñu dem du indi drapeau bi fii Parcelles fii ci stade bi ñu feetewaat ko incha allah di nuyu génération xarañ di nuyu xarañ famille di nuyu xarañ moo ñu boole teem ak si club bu ànd doole xarañ suñu fierté di nuyu encore li ma wax rek waa Fandène waa Taïba di nuyu waa Yoff bu baax a baax di nuyu nag sama jaam bi ñoom sëñ Cissé ñoom Sa Touba di nuyu Omar Sow bu baax a baax ñoom lu ma nekk ñoom ci ñoom Mor ak sëñ Cissé bu ndaw ñoom ñëpp ñoo leen nuyu bu baax a baax di ñaan coono li ñu daj ci lamb ji yàlla nañ ko yàlla faye ndam bu baax a baax di nuyu waa Jaama Sis tamit waaw gërëm naa leen muy chef de l'ordre bi xam nga seen taxawaay am na solo lool ak ñi ak civil yi tamit yàlla na yàlla def jàmm Sénégal may ñu ndam le 24 incha allah ñu ngi nuyu ñëpp encore di nuyu Njambe borom jubóo Njambe maa ngi lay nuyu. voilà gars yi kon nag ainsi s'achève open presse bi ñuy jox rendez-vous